Djokul TV, la télé de la jeunesse. Salam alaikum wa aduna. Salam alaikum wa Sénégal. Maay nuyu ñepp du jiar ñepp di bëggé dëpp doomu adam bu nekk ci aduna. Di wax na nak nouvelle bi ma yéwo aussi tamit nekk na nouvelle bo xamanteni tamit lu doy war la quoi. Parce que dañu bo xéé suba ci sa bop ci internet bi ñu né suba ci dafa genn aduna. Wala suba ci décédé na da nga am famille am ay mbokk am ginnaw bu yaatu. Ñu gisé lolu aussi tamit ñaxaré la quoi parce que fu nek la mu nit di wowe 6h du matin fekk na ma yéwu parce que tamit appel ñom doon wo chaque jour chaque instant ay appel dañ may wo aussi tamit lo nek na lo xamné tamit tay luma marqué la quoi luma metti la aussi tamit dire vrai parce que tay ki génn aduna koku sama wolleré la sama nit la sama xarit la sama lepp la avant tout dama koy ñaanal yalla nako yalla xaaré aljana yi gëna kawé yalla nako sayidina muhammad teru aljana firdaws yi gëna kawé yalla yeureum ko te oyofal suusu ko di wax né nak ci internet bi lay dék lay devant dire quoi di len wax né bala ñuy duggal information nañ ko xol ay doomu adama lañ dañ am ay mbokk am ay famille aussi tamit na duggal lo xamantene ni amul la ben rendement ndax lañ ay vie information bu lay jang ngeen ngalaway ni ngeen xol information dégg ben mbir amna rek nga jël image jambour rek nga duggal ko lolou rafetlo ma ko lolou metti na ma torop waye nak aduna amul solo man bal na ñepp ax ñepp ko duggal sama image bal na ko ax man amul problème ma ngi ni ma ngi ci jamo bu baax ma ngi sant yalla bu baax li sax sant yalla bu baax parce que ki dem gëmumoko ki dem sama mbokk jundu de gëmumoko ñun ñëpp dañuy dem dañuy ñaan yalla mu yeex ñi duggal di image jambour dañ koy xol bu baax parce que li moy yaax rew ci c'est pas normal wa ma ngi bal ñëpp ax di nuyu aduna bëpp di leen wax na daal ma ngi ñu ci jamm nak jaratul ngeen di dem fenen charlie jeexna lepp li ngeen soxla ci information mu ngi fi ci Djokul TV seen bëgg bëgg moy suñu yité ngir taf seen banner Djokul TV la télé de la jeunesse abonnez-vous.